أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى وسلم على سيد الأولين والآخرين سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه ومن اقتفى آثارهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. ورضي الله عن عبده وخديم رسوله أحمد بن محمد بن حبيب الله، وجزاه عنا وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء، وأيد خليفته مولانا الشيخ محمد بن المنتقى وحفظه ورعاه. أيها الإخوة الكرام، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. noo ngi muslu ci seytaane di tàmmali sunuy kàddu ci turu sunu borom subhanahu wa taala, di ko santaat bu baax ci may gi nu may ñu fekke waat jotaay bu am solo bii ci weeru tedd wi, di julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moom njabootam ak i saxaabaam yépp, di ñaan yàlla ci ak mbaaxam mu dollee womatal sëriñ bi la mu ko bëggal te tànnal ko te gërëm loo ko ci moom ba faaw kenn mu ko bëggee, te yàlla doole noo saxal ca santaaneem ya te musal ñu ca tereem ya te solil na ko. ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko te dimbali ko ba yéene ji mu am ci toolu sëriñ bi yëpp mu eggale ko ànd ko kilifa yi ak taalibe yi ci ginnaawam yëpp, te yàlla nangu liggéey bi barke sëriñ bi. maa ngi nuyu mbooloo mi ci asalaamaaleykum wa rahmatullah, di jaarale nuyoo bi ci waa fédération Mawahibou Nafih, di ndokkeel ñëpp nag ci weer wu tedd wii di weer woo xam ne mbirum sëñ bi da ciy yokkoo, kon nag ñun itam suñu mbégte da ciy yokkoo. weer woo xam ne ci la bis bi sëriñ bi génnoon dem ci tukki bu am njariñ boobu nga xam ne li ci sëriñ Moussa Ka wax rek moo am, budul ko nag dem ji wala fu nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. muy dem koo xam ne it tax na sëriñ bi mën noo fàggul lu bari lool. bu dem gi amutoon dañ koy yaakaar ci moom xëy na dootu egg ca dayo ba, waaye ginnaaw bi mu jaamoo yàlla ba yàlla nangul ko ak jaamoom mu liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ba mu yëkkati ko ci kaw mbooleem ñu koy liggéeyal, ci la xelam dem nag ci jiima xett li jaam ñi ëllëg ak dox dig seen diggante mbugalum yàlla ak fàggu ci digganteem ak boroomam lu ko may mu mën leen a sooye mën leen a musal. tax nag mu génnoon dem ci tukkeem boobu ci coono yu metti, ci jafe-jafe yu metti, ci jamono joo xam ne communication yombul, jamono joo xam ne ay moyens jafe na, lépp mu xuus ko ci ngëm yàllaam ak jomam ak bëgg lu baaxam ak yi am yërmandeem ci jaam ñi, ba lépp mu def ko nanu ko santaane woon, ñu fay ko ba naxal ko. tax nag mu woote ne ñëpp nañu ñëw nag ànd ak moom santale ko yàlla ci bisu fukkeel ko juróom-ñett. ñu ngi ñaan yàlla mu fekk loolu bis boobu yàlla yóbbu ñu ci dëkk bu sell ak jàmm te defal ñu ndimbal luñ mën a jëfee ndigal li, te lépp yoon jëf yoo xam ne yàlla da koy nangu ci barke Sëriñ Tuubaa. niki noonu it maa ngi sant mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy jàppale waa fédération bi ci teewaay beeg kàddu yu rafet yeeg ñaan yeeg yëpp di bàyyi ko fu ne ñu ngi egsi, ñu ngi jox amin ci ñaan yi. ñu ngi ñaan yàlla it xéewal gi ñuy sàkku ci liggéey bi yàlla boole ñu ko ñun ñëpp, yàlla def ko muy luy gën a dëgëral sunu taalibe di gën a dëgëral sunu ànd ba keroog ñuy dajeeg sëñ bi kanamu boromam. bu loolu jàllee it ñuy fàttali noonu ko sëñ Xaasim waxe léegi ne suba incha allah mooy juróomi fan ci weeru septembre di bis bi nga xam ne ci la ñu doon àtte sëriñ bi, àtte bu jeng boobu ca bureau boobu tubaab yi taxawaloon ci Ndar. te sëriñ bi nag wane woon fa njàmbaar boo xam ne
dafa tegtale ne moom jaamu yàlla la bu koy jaamu di ko wéetal di liggéeykatu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tax keroog diine lislaam tumurante woon na lool bu dul woon ak sëriñ bi ci taxawaay yu rafet yooyee mun fa defa muy taxawaay yoo xam ne dëgg la aadaam la moom noonu la baaxoo def fu mu dem dafay jaamu yàlla waaye nag jëf ja sell rëy ci yàlla ba yàlla nangu ko def ko ci xoli nit ñi ba ñoom ci seen bopp ñu xalaat ne amul événement bu ëpp solo ci dëkk boobu ak yooyu sëriñ bi julli woon di jëmmal wéetal yàlla ak jaamu ko ci béréb boobu nga xam ne kenn ku koy dugg di xalaat lu mel noonu amul. bis boobu nag am na fii ci dëkk bi mbooloo moo xam ne ñooy taxawu liggéey boobu suba ak jàmm lañ ko war a def ci waxtu takkusaan na ko mbokki taalibe bi yëpp bàyyi xel teewee ko ànd ko ñoom. am na it liggéey boo xam ne sumboon nañ ko fa ci at yi weesu muy kër goo xam ne kër Sëñ Tuubaa lañ ko tuddee fas yéenee def béréb bu jullikaay ak daara bi ñuy jànge alquran ak yi nga xam ne kër Sëñ Tuubaa dana ko soxla woo loolu it doon liggéey boo xam ne nag taalibe yi rek ñoo ko war a def ñu bëgg it képp koo xam ne yaa ngi fay ñëw loo mën a gànnaayoo ci sa addiyee bopp mën koo def ci liggéey ba ak mu mën a toog bul ko xeeb nga indi ko ñu boole ko ñun ñëpp def ko ci liggéey ba te ñaan yàlla barkeel sëñ bi mu nangul na ko ndax ren moom war nañ ci gën a am yaakaar sax bi bis bi ñëwee fekk si fan yi nga xam ne ci lañuy dundale safar gi ñëw na fekk si ko ba noppi nekk ci diggante ba màggal gi kon loolu tawfeex ji yokkuwaat la ci ñun na ko ñëpp bàyyi xel ndax xew-xew la boo xam ne am na marque bu rëy bu mu am ci taarixu sëñ bi te loolu nag dafa jaaru ci ñun ay taalibe ñu di ko dundal ak di ko sagoo ndax sëriñ bi sagoo ko mooy sagoo lislaam loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax tey nag dafa xaw a guddi te jàpp naa ne waxtaan wi si Abdourahmane def li ma ci fekkee bëriwul waaye am na solo lool ba ay cant ak i ngërëm rek laa ciy teg ak wane ne sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom day farata ci jullit bu nekk jullit boo xam ne am na ku la gënal yonent bi na nga xam ne na nga jàppe baaxul ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga war a gën a bëgg ci moom ci ñoom door caa teg nag koo cee teg ndax ku ñuy bëgg rek yàlla tax ñu lay war a bëgg te moom nag moo gën a jege yàlla ñëpp moo tax kuy bëgg yàlla faaw nga bëggale ko ki mu bëgg muy yonent bi bëggale ko ñi mu bëgg muy sëriñ bi ak gaa yu baax yi waaye bëgg googu nag li muy nekk farata mat naa xam mooy lan buñ ko waxee ndax bëgg nit ak nit neex la day ñaari mbir yu jege te bokkul nit ki moom bu la neexee ay démarche am moo la neex wala ay waxam neex la wala ay kàddoom neex la wala ak colam neex la wala nangam moom neex la loolu nag bokkut ak nga bëgg boo ko bëggee moom ni muy xalaate ngay bëgg di xalaate ni muy jëfe ngay bëgg di jëfe li nga xam ne da ko bëgg da nga koy bëgg a bëgg li mu bëggut doo ko bëgg lu mu sànni nga sànni ko lu mu jàpp nga jàpp ko loolu bu ñu waxee cofeel dëgg mooy loolu nga xam ne cofeel bu ànd ak topp mëneesu ko tuddee cofeel sopp nit ki mu jëm penku yow nga jëm soowu mu bëgg lu baax yow nga bëgg ab safaan ba noppi ne da nga koo sopp kenn du la wax dara waaye yow ji mu jël laa neex waaye soppoo bu cofeel amee dëgg day mel ne diggante sëriñ bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne keroog bi mu wàccee lépp jaayanteeg moom delluwaatul ginnaaw benn yoon ci jaayanteem boobu te lépp loo xam ne it diiwal na ko yonent bi ci jaayanteem nga matal na ko ba ñëpp xam ne matal na ko ndax diine islam la yonent bi am ak alquranul karim ak jullit ñi te lenn lu ci nekk sëriñ bi def na ci ay liggéey yoo xam ne ba ilaaye bi diini kenn du ko fàtte taxawoon na diine islam ba tey jii diine yaatoo ci réew mi ñu nekk ak ci bërëb yu bari yàlla la waaye mi ngi ko jaarale nag ci liggéeyu sëriñ bi ak farloom ak tawfeex di ko ci suñu borom defal boole ci bu alquran taxawee ëllëg ci kanamu sunu borom di seede bu egsee ci sëriñ bi dana seede ci moom loo xam ne kenn du ko mës a dégg ci benn jaam ndax liggéeyal na ci yàlla ba yàlla may ko ci loo xam ne mosu ko cee may benn jaam ña alxuraan doon wàcc ci seen dund sax sëriñ bi am na ci alxuraan loo xam ne ñoom amuñu ko ci te loolu ñëpp seede nañ ko
taxaw na it jullit ñi ndax ñoom ñëpp wane na ne ay mbokkam lañ wane na njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ fu ñu ko mës a soxlaa ci mu jàngal na leen fu ñu ko mës a soxlaa ci mu ñaanal na leen fu ñu ko mës a soxlaa ci mu laabiré na leen fu ñu ko mës a soxlaa ci mu défendre na leen ba ñëpp xam ko te loolu képp ku topp ay jaar-jaaram topp ay mbindam di nga ko xam. li nga xam ne moom la ñuy fonk ci biir diine ji muy ponk yi dundal na ko ba ñëpp xam ne dundal na ko li nga xam ne mooy jikko yi ñu xamee diine ji sëriñ bi fësal na ko ci boppam def ko ci ay nit dimbal ko ci ay njabootam ba ñëpp gis ko li nga xam ne mooy mbañeelu lislaam tey lu mu seetlu kenn lu gis lu mel noonu ci sëriñ bi kenn du dégg lu mel noonu ci sëriñ bi defe naa ni kon nag loolu ay wet la yu bari yoo xam ne boo ko toppee ba mu nekk topp gu wër da ngay gis ne jëm ji ki mu wax ne da koo bëgg lu dëggu ci moom la lu wér ci moom la ndax am na ay jëf yu ko tegtale am na ay mandarga yoo xam ne boo ci xoolee gis ne kii da koo bëgg ndax ma ngay topp sunnaam ma ngay jikkoo ay jikkoom ma ngay wax lu baax li nekk ci ñoom moom ngir ñëpp ñëw wuy si ko ñëw gëm ko ndax moom ko gëm rek di nga texe yàlla dina la bëgg waaye it ma ngay dàkku ak di xeex ak ñi juyoo moom di leen xas di leen wax lu nekk ngir juyoo gi juyoo moom ma ngay bari lu muy julli ci moom ci ay téeréem lu bare loo xam ne kenn xamut nu mu toll boole ci nag jël sunnaam di ko jàngale ba noppi di ko def ci jëmm yi ñu di ko wéyal bu bisu gane àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee mu woote ko yaatal ko réyal ko loolu lépp nag li muy tegtale mooy cofeel bu mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te wax naa ne ki raw ci cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku bu ñu demee ci xol suñu borom mooy rawaat ñëpp sëriñ bi amul dara lu ko gënal yonent bi ginnaaw bu suñu borom jàllee waaye taalibeem yi ginnaaw bu yàlla ak yonent bi jàllee amul lu leen gënal sëriñ bi amul lu ko gënal alquranul karim ci téere yëpp waaye taalibeem yi ginnaaw alquranul karim amul lu leen gënal mbindam nii mel ne li mu leble ci digganteem ak yonent bi ak digganteem ak boromam taalibeem yi dañoo ñëw fayaat ko ndax mbiri yàlla nag noonu la foo teg yàlla teg ko yonent bi rek boo gëstoo gis jaami yàlla yi teg la lii taalibe Sëriñ Tuubaa yi di defal Sëriñ Tuubaa xam naa ne ku mun a xare yi da ngay sonn rek ndax Sëriñ Tuubaa moo defal yàlla lu toll noonu moo defal yonent bi lu toll noonu lépp luñ ko defal rek bu la neexee gëstu di nga gis coono bu mu sonn ci diine sonn ko ci yonent bi sonn ko ci suñu borom te coono boobee nag wax dëgg yàlla war na koo mën a fay ay nit di ngaf ngafi di jóge fu nekk di gàtt lu nekk ngir yëg ko ndax daa jeex ci yàlla moo tax ñu jeex ci moom kon nag nañu gën a amaat positif bi ñu ne tam ci xàmmee bu baax a baax dayoo bi nga xam ne sëriñ bi jox na ko yonent bi jox na ko alquranul karim ñu ne tam ñu jël dayoo bu mel noonu jox leen ko te doon taalibe sëriñ bi nag doon taalibe sëriñ bi nag mooy di ko déglu ci ay ndigalam mbir mu nekk na mu ko jàppe ñu jàppe ko noonee mbir moo xam ne sëriñ bi juyoo nag moom war na ko ginnaaw rek nañ wan loola ginnaaw te muñ ko gëstoo ci mukk loolu mooy li ñuy tegtal yi nga xam ne ci la ñuy mën a jaar ba wane mandarga yu dëggal ne ñun dañoo bëgg yàlla dañoo bëgg yonent bi dañoo bëgg sëriñ bi waaye képp koo xam ne woyofal nga yàlla sunu borom wala nga woyofal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala nga woyofal alquranul karim ba noppi nag di woote woo ak bëgg sëriñ bi na ngay xam ne loola ngay def da caa wuteeg Sëriñ Tuubaa te ku bëgg nit doo wuteeg moom da ngay dëppoo moom ci la mu bëgg sëriñ bi noonu loolu mooy ay mbiram njabootam bu baax yëpp seeni liggéey ci loolu la jëm luy dundal diine luy fësal baaxu yonent bi ak luy fësal alquranul karim dégg nga di ko jaare ci wet yi yëpp fonk bi ñu fonk mbindam mi li ko waral mooy mbind mi daañu weesu di yàlla ak yonent bi alquran mbind mi ci loolu rek la jëm loo ci fekk ak lu mu la jaaxal weesu lu jëm ci yàlla mbaa mu jëm ci yonent bi mbaa mu jëm ci alquranul karim mbaa muy leeral diine islam ñu ngi ñaan yàlla mu doole ñu ko xeer te gën ñoo saxal ci ay ndigalam cofeel bi ko yàlla defaloon ci digganteem ak yonent bi ba mu waatal boppam wax ne aqsamtu billahi inni linnabi abadan xillun wa hibbun wa ma yabaahu abaahu yàlla nañu yàlla dugal ci cofeel boobu waat na ne moom xaritu yàlla xaritu bi yonent bi la ba faaw te lépp lu yonent bi bëggul rek moom seexlu na ko bëgg ko waaye nabiyuna al Mustafa xayrul wara xalati fi kulli shay'in wa ma abaahu yabaahu nee na it moom
yonent bi mooy bëgg-bëggam mooy léppam waaye nag lépp loo xam ne moom bañ na ko moom sëriñ bi na ngeen xam ne yonent bi bëgg ko waaw lu sëriñ bi bëgg yàlla bëgg na ko yonent bi bëgg na ko te jub na ndax moom daa jubóom ñoom waaye lu mu bañ yàlla bëgg na ko yonent bi bëgg ko sallallahu alayhi wa sallam kon nag ñu jàpp ci moom lu dëgër te jàpp ci nag ci jàppee ñi nga xam ne ñu digal ñu jàppe ko ci moom waaw ni ma koy waxee mbir mu nekk rek dëgg la cofeel day fees bu ëpp bay fuur bay tuur waaye nag cofeel day doon loo xam ne daa war a mën a jëriñ borom ci doxinam war koo jëriñ ci jikkoom war koo jëriñ ci ay comportement ak i dimension waaye bu fekkee ne cofeelu nit ki da koo bëgg a dugal ci ak ndox ba nga xam ne cofeelam bi moom coppam dootu ko mën a fësal ndax gërëm bu mu gërëm boole ci dootu ci mën a jëriñ keneen loolu moom jàpp naa ne am na lu ko gën na waaw te ñun mooy dañuy bàkke ak dox dëgg la nag dox ci lu baax la waaye nag lu ñu dox ci lu baax war nañu mën a am nite gi sëñ bi amoon duñ ko tuddee ak dox moom am na nite ba war nit ñi ne du moom dox ba ñëpp xam ne kii lu yàlla sàkk bu weesoo yàlla yonent bi kenn gënu ko cee bëgg lu baax kon ñu ne tam posté foofu lañ war a am nekk ci wetam ñu ko dundal ci góorgóorlu waxtu bu nekk cofeelam bi mu am ci yonent bi ni ñu ko bindee ci téere yi mu sax ci ñoo ko war di sàmmal cofeel googu ci digganteem ak jullit ñi digganteem ak ñu mu bokkal lislaam digganteem ak ñu mu bokkal alxuraanul karim fu ab taalibe mu wàcc ci kaw suuf war ngaa fexe ba cofeel gi sëñ bi bëgg yonent bi feeñ ci yow ñu xam ko ci yow ñu gis ko ci yow la leen ci ëmpoon ñu xamee ko ci yow yàlla ñu yàlla defal tawfeex ak ndimbal defal nu ak jàppali defal nu màggal bu am tawfeex dañuy am yoon bu jàppale te ànd ak jàmm ñu dem ci jàmm màggal ni ko sëñ bi bëggee te del si waat ci jàmm te fekk fi jàmm yàlla sàmm suñu ginnaaw wala rafetal suñu kanam defal ñu tawfeex ak ndimbal barke Sëriñ Tuubaa ñu ngi sant ñëpp nag di ñaan rek yàlla barke sëriñ bi jéego yi ngeen di def di ñëw fii yàlla na nekk ay daraja yu yëkkati yàlla na nekk ay bàkkaar yu suñu borom di far ak ay sikk yu muy rocc ci ñun yàlla na doon ay maqaama ak i daraja yu suñu borom di rocc ci suñuy ruux ba ñuy gën a bëgg sëriñ bi di ko gën a topp di ko gën a liggéeyal di ko gën a jox suñu bopp di ko gën a jox suñuy alal te lépp yàlla nangul ñu ko barke Sëriñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu